Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo gis na wax ci Moustapha Diakhaté gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii du ñu ne guleet ndax Moustapha Diakhaté mooy nit ki nga xam ne nii moo gën a yées ci li yàlla sàkk ndax nit ki nga xam ne nii dafa toog ci plateau sénégalais yëpp di ko seetaan adduna bi yëpp di ko seetaan muy yëkkate ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñu ne déet na waay mu taxawaat ci télévision di yàq lu mel ni xamee président Ousmane Sonko dem bay wax na ne parti bi di Pastef dañ ko war a tas parti bi fan la mujjee instant yi nii ci tas nañ ko tey jii nii mu yëkkatiwaat ay kàddu ne jigéen dafa war a góorgóorlu ba fekk 50 ans jigéen du jur ku mel ni président Ousmane Sonko mais moom dafa juum ci ay kàddoom dañu war a ñaan yàlla suñu boroom ñuy wàccee ay kaamin ne fekk àdduna di tukki jigéen dootul jurati nit ku yées ku mel ni Moustapha Diakhaté nit ki nga xam ne nii gën gi mindeef yàq na ko lu mel ni xeme président Ousmane Sonko képp kuy sénégalais képp kuy doomu aadama Moustapha Diakhaté wax na la lu yi mel ni xeme Moustapha Diakhaté moo doon nit ki nga xam ne nii moo gën a yées ci àdduna ndax ku bàyyiwul yonante bi doo bàyyi Ousmane Sonko mais maa ñëw dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo nit yi nga xam ne nii abonné guñu suñu chaîne wala musuñoo seetaan suñuy vidéo. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ñi faatu ñëpp Ousmane Sonko leen rey li yàqu moo ko yàq. cette décision de c'est pour ça xaaral maa li ma gëm. mooy waxuma Ousmane Sonko bañ a bokk élection 2024. waaye fii 50 ans danoo war a góorgóorlu ba jigéen dootu jur ku mel ne moom. honorable man su ma la dégg ngay wax si Ousmane Sonko j'ai comme l'impression que da nga am problème personnel ak Ousmane Sonko. non ma daf maa reyal ñeent fukki sama doomu Sénégal ñeent fukki doomi Sénégal la ma reyal. yàqal ma état bi sama alal la sa alal la mooy impôt yi ñuy dajale jox ko état bi mu defar ci TER defar ci BRT defar ci CESTI defar ci kudd defar ci fag lettre defar ci fag science defar ci brigade de gendarmerie mu taal ko alalu Sénégal yi nga xam ne seen nit ñi dajale seen jënd seen woto yor seen i boutique ñu dajji ko alal ay dooxandeem yoo xam ne dañoo wóolu Sénégal ñëw fi di fi investir mu yàq ko yàq dërëb Sénégal loolu mu ma defa loolu mu def Sénégal ku ko def Sénégal ku ne ma bañ la Ousmane Sonko effectivement bañ ko sax bokk ni jaamu yàlla ndax li mu def Sénégal depuis la traite négrière à la colonisation nit musul def lu bon li Ousmane Sonko def Sénégal. day fen day dul waxul dëgg. day fen maa ko wax si Cheikh Ndiaye Ndiaye moo wax lii. day fen. mooy yéen. Demandez à Macky Sall de dialoguer à Ousmane Sonko dama wax rek mooy demandez à Macky Sall de trahir le peuple sénégalais. dégg nga wax Macky Sall lenn kese moo ko dese Ousmane Sonko. mu déclaré Pastef organisation terroriste jàpp tous les responsables de Pastef raaf leen ba kenn du. dafa désolé waay. Ferme-moi. Moi je suis choqué. non sincèrement nag booy neexul ba neexul mais man aw ma benn yaakaar ci Sénégal daal aw ma ci yaakaar chaque jour am déception chaque jour mu am déception. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Moustapha Diakhaté yëkkati na ko muy doon ay kàddu yu ñaaw muy doon ay kàddu yi nga xam ne nii nag du ñu ne guleet ci Moustapha Diakhaté ndax ku xam Moustapha Diakhaté xam ko ci ay wax yu bon ku xam Moustapha Diakhaté xam ko ci nit ki nga xam ne nii addunaam bi yëpp ci ay wër ci plateau télévision yi di wax lu bon di yàq nit yi lu bon di yàq deru doomu aadama yi di yàq deru góor yi ku nga xam ne nii comme ni mu ko waxee woon ci dëb vidéo bi bàyyiwul gën gi mindeef sàkkantuma président Ousmane Sonko mi nga xam ne nii nit kase la. wala amul. waaw loolu dafa leer. yow gën gi mindeef ki nga xam ne nii yow yàlla nee na lu mu bind moom moo ci gën yow bàyyi woo ko kon yow doo bàyyi nit yi nga xam ne nii ay nit simple lañ Moustapha Diakhaté nag àdduna mu ngi sa kanam wallahi azim àdduna mu ngi sa kanam te li ma lay wax nii doo ko mën a comprendre instant yi mag nga de sa àdduna bi sa xaaju dund nga ko mais li ci sa kanam yow doxal ñu jëm ndax tey jii ne nit ki nga xam ne nii yow yee fitna wax lu bon xool fi nga xam ne nii yow foofu la ñi ëpp ci sénégalais yi jublu nga ne yow kooku noonu yow doo fa jublu te teewul da ngay yàq ci deram
teewul da ngay nekk di ko wax lu bon lépp loo xam ne ni lu bon la yow yaa ngi ko koy yàq yow li ngay yàq président Ousmane Sonko tey jii nii buñ la ko doon yàq est-ce que dina la neex li ngay wax président Ousmane Sonko yow boo toogoon ba guddi xalaataat bu baax a baax ne Ousmane Sonko kat li ma koy waxal nii dara amu ci xalaat na ne yow bis dina ñëw di nga tëdd ci sa biir bàmmeel yow ak yàlla kese ngeen wéet lépp li nga xam ne nii waxoon nga ko président Ousmane Sonko te du dëgg te li ngay wax lépp dara du ci dëgg di nga ci jaaraat te suñu borom dina la ci àtte. wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du rombi nopp. yow nit ki nga xam ne nii heure bi waroon na la fekk ca jumaa ja ngay wérde jéem a xool noo aji jee màkk tuub sa bàkkaar yi xool li des ci sa giiru dund gi nii loo ci defee lu baax mais tey nga gën a yées tey nga gën a doon nit ki nga xam ne nii yow nit ku ruslu la yow sa moroomu doom yi ñun sa moroomu doom yi dañ lay seetaan sax suñu xol di jeex ndax lan dañu naan xoolal rek Sénégal bu nekkee paa yi ñooy toog di wax lu dul dëgg ñoom xam nañ bu baax a baax li ñuy wax du dëgg mais dañuy nekk di ko wax ndax lan ndax alalu àdduna ndax lan ndax dañoo bokk ci benn parti boo xam ne nii parti boobu moo nekk au pouvoir te nguur gudul nguuru yàlla dafay jeex te président Macky Sall nee na élection yi bu jotee 2024 dootul bokk dafay bàyyi kon moom nguuram jeex na. léegi nag da ngeen di ñëw lang ci Amadou Ba wala ngeen lang ci keneen ak keneen ndax yéen ni ngeen koy jàppee nguur gu fi jógee rek ngeen transhumé demeen ci beneen nguur ba keroog ngeen ni dee ay nit yoo xam ne ni ba ñu juddoo ba léegi amuñu dara lu ñu jariñ Sénégal amuñu métier amuñu dara lu dul wër ci plateau télévision yi di wax di yàq lu mel ni xamee ay góor mais nag président Ousmane Sonko da ngeen di sonn rek président Ousmane Sonko bis bu suñu borom ne président Ousmane Sonko dafay doon président comme ni mu ko jëlee dugal ko ci xolu ñu ëpp ci sénégalais yi wallahi azim mënoo leen ci dara na nekk coma tëj leen ko prison def leen ko lu nekk ndax gis nañ fi kii di nii di Nelson Mandela tëj nañ ko ay ati suñu borom ba mu ne dafay doon président kenn mënu ko teree doon président ñu ñëw Sénégal kii nii di Abdoulaye Wade dañ ko tëj ba muy bëgg a dee mais keroog ba suñu borom ne dafay doon président kenn mënu ko teree doon président doon na président kon nag. wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du rombi nopp. delloosu leen seen xel yi yéen ñi nga xam ne nii yéen a nekk ci plateau télévision yi di yàq lu mel ni xeme président Ousmane Sonko mel ne président Ousmane Sonko du sénégalais mel ne président Ousmane Sonko amul famille mel ne président Ousmane Sonko amul ay doom yi nga xam ne nii li bon li ngeen di wax ci plateau télévision yi ñoom dañ koy seetaan te tey jii nii buñ leen waxoon lu bon loolu noonu seen doom buñ koy seetaan yéen du leen neex tey loolu noonu ngeen di yëkkati di ko teg ci deru président Ousmane Sonko ay doomam di ko seetaan di souffrir ay jabaram di ko seetaan di souffrir yaayam di ko seetaan di souffrir yéen doo leen góor sax yéen jullit gi ngeen di woote ci yéen man xawma yan xeetu jullit ngeen lii nii bañeel la ani jullit di bañ moroomu jullitam rawatina ki nga xam ne ni yow sénégalais nga lii c'est honte sama gars yi sama xol neexul vidéo bi tey loolu la woon du gudd di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf